nitu gay ndaji fa tabarakallahu ci moy jodu joni so tay la jël traitement bi wala gay jël soxna ciun wala nga am combat bu lo ñor ciun li moy mercenaire une cuillère nga ci jël a café 1 heure avant rapport awra bi juk deugal nga mala yag bi wala ko wax ciun bi moy amul ma dem te jëm bo bëgge am ñaar ci guddigi bo bëgge doli doli bi la bo bëgge am ñett ci guddigi bi la kuddu nga ci jël ciun 1 heure avant rapport awra bi juk deugal nga mala yag ciun bu ci jël ñaari kuddu de ben kuddu rek une cuillère a café kuddu ndaw gogou nga ci tibbu kuddu xeex 1 heure avant rapport fa tabarakallah awu bi juk deugal nga man yak mom xamane 20000 bin waye fi bo suma ci nandi ci guddi minuy inshallah 10000 adde yoonte bi gayne gi waw te ci cour la wax bu xasse ba nek ci kaw gel jabaram da wara melni kayna ci de xiru am jabar du ñak faade mo non ko ar momin li ba gayne gi ci gay nak bo xasse ba am ci li moy kenn may bi bo yewo bo joxu dépassé jabar ci jox bi bokal wa kenn mo teul sa carte jabar du lay fonto ci lu ko sama bu ko dooru tam gay ndegi haa ci jabar fofu la koy dooré ci kaw lal bo xasse ba am ne mel na maccum gel bu xam ni goro gor ya man yalla ya ma do sutura ci barke nak bo pare faaw ñu tagalat